لمن استطاع إليه سبيلا وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله اللهم صل وسلم على عبدك ورسولك محمد وعلى آله وصحبه أجمعين أما بعد عباد الله أوصيكم ونفسي أولا بتقوى الله عز وجل وطاعته واعلموا أن الله تعالى قد فرض على المسلمين حج بيت الله الحرام في قوله سبحانه أعوذ بالله من الشيطان الرجيم ولله على الناس حج البيت من استطاع إليه سبيلا والقادر على الحج هو الذي يتمكن من أدائه جسميا وماليا حيث يمكنه تحمل مشقات السفر ويجد المال ما يكفيه من نفقات الحج ونفقات أهله ويجب أن يكون المال حلالا ليكون حجه مبرورا وذنبه مغفورا عن أبي هريرة رضي الله عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم إذا خرج الحاج حاجا بنفقة طيبة ووضع رجله في الغرس فنادى لبيك اللهم لبيك ناداه مناد من السماء لبيك وسعديك لبيك وسعديك زادك حلال وراحلتك حلال وحجك مبرور غير موزور وإذا خرج بالنفخة الخبيثة ووضع رجله في الغرس فنادى لبيك ناداه مناد من السماء لا لبيك ولا سعديك زادك حرام ونفقتك حرام وحجك موزور غير مبرور رواه الطبراني. ويجب على الحاج أثناء الحج أن يتجنب عن المعاصي والذنوب عملا بقوله تعالى الحج أشهر معلومات فمن فرض فيهن الحج فلا رفث ولا فسوق ولا جدال. وقال النبي صلى الله عليه وسلم من حج هذا البيت فلم يرفث ولم يفسق خرج من ذنوبه كيوم ولدته أمه. وخير ما يساعد الحج على العمل بأوامر الله واجتناب نواهيه هو حسن الخلق لأن به ينفع الناس وبه يصبر على أذاهم. yan bokk jullit yi sunu borom faratal na ci jullit yi ci ko man góor jigéen nga dem fële ca néegam ba nga xam ne mooy màkk nga defa sa ponk bi nga xam ne mooy juree muy lu ponk muy aj màkk si lay waxe ne warlul yàlla waral na ci jullit yi ku ko man nga aji néegam booba man gi nag ba ka borom xam-xam yi gisee nee na ñaari fànn la man ci wér gi yaram ci saw yaram ak man la nga xam ne moom ngay dépenser si nga xam ne moo aju ci yoon woowu moo xam billet bi ngay jënd ak li nga xam ne moom ngay wàcc ci kër gi ci sa njaboot loolu bu amee rek loolu war na la nga aji màkk. moo tax sunu boroom subhaanahu wa taala añ googu nag alal jooju nag dafa bëgg mu am nu mu nekke mooy alal ja nga xam ne moom ngay jënd billet bi war na fekk alal ja nga feggu ko ci loolu lak lu dagan waaw su ko defee nag loolu moo lay may boo demee ba ñëw
ñu ne la sa aj googu nungu na ndax dara ci lu aram nekkul ca la nga xam ne moom nga aji. moo tax Abu Hurayra radiyallahu taala anhu nee na yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne alaaji bi bu fekkee ni jóge nga sa kër di fas yéene aji tànk ba nga jéggi di ko teg ca waruwaay ba nga jéggee rek ba ngay wax boo ne allahumma labbayka gi ngay wax booba am na malaaka mu nekk ci kaw asamaan mu nga naan uy yàlla uyu na sa oote boobu uyu na sa nungu na sa aj gi nga war a aj ndax li ko waral sa yóbbal bi nga yóbbal pour dépenser foofu lu dagan la billet bi nga jënd it ci waruwaay bu mën a doon dagan na sa aj wu lu ñu nangu la ndax amul lenn lu aram lu ci nekk kon yàlla ko yàlla defal jullit yi aji yépp su fekkee ne nag dangaa jóge bi ngay aj alal ja nga xam ne moom nga fas yéene ajal dafa aram nee na saa yoo nee la bayk am na malaaka mu naan yow yàlla uyu la nanguwula la sa aj ak dox bi nga jëm ci aj gi ndax alal ji nga koy dafa aram lépp li nga xam ne moom nga ci fàggu ci yóbbal ak billet bi dafa aram moo tax sa aj kenn nanguwu ko ndax li nga xam ne lamboo na ko ci lu aram kon yàlla na yàlla dimbali jullit yëpp ba kenn benn dërëm du nekk ci li nga xam ne moom lañu aje ki nga xam ne nag moo war a fas yéene aji muy góor mi jigéen ngir ponk boobu ak ni mu amee solo nga xam ne soo fa jógee yàlla bal la say bakkaar war na loolu danga koy waajal ngeen ñi waajal nag mooy lépp loo xam ne yàlla da kaa gërëmul tere ko ci téereem bi nga moytu ko ci aj ga ndax moom yàlla nee na képp koo xam ne yaa ngi aj te foofa defoo fi lenn ci jëf lu aram wala wax lu aram wala nga fay xuloo nee na boo ñëwee kooku sa aj danañu ko nangu waaye soo defee safaan ba nag da ngay sonal sa bopp day tukki boo tukki dem rek dikk waaye la ci yàlla digoon ci yool doo ko am ndax la mu làmbool la mu la tere woon ci jëf ju aram wala wax ak melowoo ko ci jikko melowoo ko loola nag yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na noonu képp koo xam ne aj nga man ñetti tomba yooyu amoo ko defoo lu aram waxoo ko te kenn loo gisul ci xuloo fa nee na booy ñibbi si sa kër day mel ni yow ba nga juddoo nga xam ne amoo benn bakkaar nib liir noonu ngay mel boo seetee bu jógee mag li nga ëpp nag li gën ci kuy li muy dimbali jullit ci foofa ci mag pour sa aj mën a nungu mu jikko ju rafet ndax jikko ju rafet mooy tax yow nga mën a tolloori lépp bi maanaam loo gis koo mën a dimbali di nga ko dimbali te ku la tooñ it wala ku la def la di nga mën a muñ ñaar yooyu jikko ju rafet rek moo la koy may kon yàlla dimbali góor ñi ak jigéen ñi ñu lamboo jikko yooyu nga xam ne moom Sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wasallam bokk mooy ak ci tey ak oyof ak la biir nga xam ne moo gën ji luy dimbali ci aju Màkka